kooka la yow dugusil te nga nuyoo waay te bàyyi fëgg bu metti bi. maa ngi nuyu ñëpp nag kenn ku nekk ak sa tur ak sa sant. waa kii kàlla kii lu mu sol nii yow. man Cheikh Fatou Seck nuróole yi mi ñu jëndal damaa teel a sol sama bos. waaye ku la xottil li man juma moo ma xottil sama bos nii. la ilaha illallah. waaye xam nga kan moo ma ñawal. yàlla bu ma ko xam ku la ñawal lii. maam Thierno borom Bambilor. maam Thierno de booy wër sa première noonu jàpp ko waa Bambilor yëpp a ngi jooy. waaye yow tourneel ma xool ginnaaw gi. ay waaye ku xàppati lii. maam Thierno. maam Thierno mii de sikk na nag. waaye juma moo ma xotti. waaye yow bàyyi ma ak juma waa ku jàmb sa kanam gi. ku bëgg may këpp bu rafet nag teel a la génn fii tali karo bi. mais yow lii yow dañ laa fay wala yow yaa fay ñaata nga fay. 10 000 francs laa fay ndax man comme damay teel a génn nii rek defee ko fi nii simple ko rek. waaye léegi yow lan nga xewle lan moo xew ba nga solu ni. déguisement gàmm mooy gaa ngi nii. kon sol nga sa bos nii ba pare nii. sol naa sama bos ba pare. xuloo amul xeex amul dara amul. xuloo xeex fii ku fiy xuloo ku fiy xeex fii kay benn xeex a fi am mooy yow gàmmu ren gii ndar naa metti de. gàmmu 2024 ji du yomb. est-ce que xam ngeen muus yi nekk ci àdduna bi yépp lépp luy muus dañ leen a waroon saaf rek sànni leen xaj yi. yaa ma gën a dégg ma ne muus yi dañ leen war a saaf bañ ñor wow koŋŋ ñu jox leen xaj yi ñu lekk leen.